mais bureau de vote yi nga xamee ne bulletin Diomaye Faye président Diomaye Faye dafay jeex yéen ñi nga xam ne yéenay mandataire wala boog yéenay représentant coalition Diomaye président mais du ngeen ko signaler président bureau de vote bi comme ça ñu mën a indiwaat yeneen i bulletin sur le champ parce que jot nañ ay information ci ay dëkk rawatina dëkk yi nga xam ne moo xaw a sori ville Dakar bi sànq maa ngi gis fu ñu naan Daaru Gay avec des vidéos bulletin Diomaye Faye ba jeex fa te teewul vote yi mi ngi continuer yéen ñi nga xamee ni yéenay représentant coalition Diomaye président bu fekkee loolu am na da ngeen a war a gaaw signaler président bureau de vote bi ñu jéem a indiwaat bulletin Diomaye président yooyu sur le champ ci lu gaaw a gaaw ngir ñu mën a dérouler parce que bu dul loolu rek am na ñoo xamante ni danañ dugg te duñu voté wala boog danañ votel koo xamante ni bëgguñu ko votel kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te